Péritance. Péritance. da ko reefaan. déedéet. commissaire da ko reefaan. Jógee seen. seen caali seen. xaalisu jàmbur doo ko fay. ah waxuma loolu ah kay bañ a fay. xaalis bi commissaire di ma ci erreur bi ci am laa la bëgg expliquer. benn waaye jógee Gambie ne mooy rek Adama Barrow bi ñu liiraatee journal sa nekk c'est faux laaj ma xaalis bu takku ne doo yóbbu sama doom ngóor bitim réew. am jeneen waaye ju ñëwaat woon ku ma dénkoon xaalisam ma jël xaalis boobu jox ko rek Adama Barrow jooju nii la problème bi demee te ma demal woon kii bu ma remboursé ma fay kee. loolu suñu liggéey la dina ko def ni mu waree mais li ma wóor ba wóor mooy xaalisu jàmbur bi ni nga ko fay parce que waa ji dafa soxla xaalisam. mën naa la may lenn mooy nga jokkoo ak say mbokk. léegi commissaire xaalis boobu duma ko mën a fay global dama ko bëgg def ay tere ndax damaa dañu doole te samay mbokk jàppale woon ma dimbali ma maa ko jàpp. comme que sa doole bariwul noonu agent Diouf. oui. delloo ma ko ci gris bi. gris la dafa naag bàyyi alal bi taxaw sëñ commissaire maa la ko ñaan dama la ko ñaan bàyyi fa sëñ commissaire maa la ko ñaan bu laajee ma jébbalu sax ma jébbalu waat billahi wallahi taala bu ma dugalaatee ci gris bi mën naa fee gaañu ndax sama yaram yëpp ay feebar la wéruma de ba pare damaa njaboot jàppale ma te yàlla jàppale ma maa la ko ñaan commissaire maa la ko ñaan xanaa xam nga ne aw ma carte d'identité ndax ragal police. lu beneen délai ngi noonu. délai la am na carte d'identité kay. am na kon danga may fonto. déedéet sax maa la koy ñaan dimbali ko commissaire maa la ko ñaan sëriñ commissaire maa la ko. su ma demee rek bu ma dugalaatee gris bi